passage. donc comme tey yow laa dalal. da ngay ñëw ñu dem àgg ci biir ñu waxtaanee lépp la nga mën nga bëgg ñu waxtaanee. lu ko bu ma baax rek nañ waxtaanee lu la neex. ok amul problème comme loolu nga bëgg. waaw dañuy dem dama na ma wax sax. waaw gëj nga wax. dama gëj a wax. ñaata at waxoo. ah danga naa ma ñaata mois. non fee comme fee yow sinap dafa bokk ci yow man je crois que même kaso bi da ngay sinap. non daawoon naa ko nam mais kaso bi nag franchement bu ma ko mënoon nag def ko parce que damay jékki-jékki di leen tooñ di tàllal sama loxo daal leen tegee da ñëw ñu sinap ndax daf ma doon manqué mais quand même sant yàlla tamit sinap yeggul foofu daal. sinap yeggul ci kaso yeggul ci kaso bi dañ ñoo tëj comme lu ñuy wax. ok merci beaucoup donc dañuy dem ci kaw àggali waxtaan bi on va tout faire. d'accord merci beaucoup. affaire yi moom yéen a ngi ci de man tey maa ñëw fii commencé sànneeku di felaale commencé naa leen hello mbokk yi safo Seneweb maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. très cher ami internet dalati leen jàmm ci kër gi ngeen xam ne du jóg di gën di nekk seen wet muy Seneweb TV ak seneweb.com comme ni ma koy defee saa su ne ñëwaat ci jotaay yi nga xamante ne nii dama leen di indil ay ndaanaan wala indil leen ay célébrité wala ay stars yi nga xamante ne ni ñoom ñooy def le buzz kii nag namoon ngeen ko lool ça fait un bon moment gisatoo leen ko gën nañ ko dégg mu wax ci presse wala mu wax ci li nga xamante ne ni moom mooy réseaux sociaux yi ndax elle est tellement réseautée chaque jour dañ ko doon gis ci li nga xamante ne ni moom mooy ay page am wala ci yenn sites yi à travers ses vidéos ses photos mais ça fait un moment gisuñu ko woon li tax gisuñu ko woon dafa am fu mu nekkoon muy Ndungu Sine bi yàlla defee mu jënd ak jàmm ñëwaat ci sénégalais yi jox privilège ñi nga xamante ne nii mooy Seneweb surtout man pour def première déclaration médiatique am première sortie médiatique am bi nga xamante ne ni moom la war a janoog sénégalais yi janoog askan wi ak ay am di jànnam wala sax ay noonam parce que ku bëri ay yëngu-yëngu la bëri na ay noon aussi sabu mais tey Rangou Gère laa dalal Rangou na nga def. Mouhamed maa ngi lay fay di nuyu waa Seneweb bi yëpp. di leen jaajëfal di nuyu waa Sénégal képp koo xamante ni mu ngi seetaat ak képp koo xamante ni nekku fi partout. maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama yaay Aïssatou Seck ma maman maa ngi lay nuyu di nuyu sama maman Leila nga xam ne daf may jàppale sama yaayu bopp la di nuyu aussi sama papa Ahmed Khalifa Niass di nuyu sama papa bu ma limee dafay bëri quoi. mais maa ngi nuyu kilifa yi di nuyu képp koo xamante ni jamono ji wàcc na lépp lu muy def rek. di ci seetaan Ahmed. ayca merci beaucoup kontaan naa ci nuyoo bi depuis bi nga jénnee ba léegi lii mooy sa première déclaration mais laataa ñuy ñëwaat ci loolu lépp li ma la bëggoon a laaj moom mooy sa jaar-jaar Rangou jóge nga fi mu tudd Sandaga. doon def Rangou d'où le nom Rangou fa la jógee parce que sa vrai nom moom mooy Fatoumata Bari. je vous rappelle bi nga jógee ci loolu nga def carrière médiatique. mais yàggul torop carrière bu gàtt nga am ci milieu médiatique. après nga jénn di def li nga xamante ne ni moom mooy influenceuse mën nañ ko woowee noonu wala blogueuse kenn xamul li nga doon def ni mu tudd mais yow su ma la waxoon nga defal sa bopp résumé wu sa life. voilà Rangou defe naa ni nettali naa lu bari sama jaar-jaar fi ma jaar ñëpp xam nañ ni que benn xale la bu nangu woon liggéey xaw nga bu bëgg liggéey di jàppale yaayam ndax man awma ko dul sama yaay ma waxaat ko Aïssatou Seck doon liggéey defe naa sama jaar-jaar wax nañ ci lu bëree bëri mais dafa fekk ne que suñu borom moo tuddoon ni que man dama war a jaar ci jaar boobu maanaam damay nekk Rangou damay jaar Colobane damay jóge Colobane damay ñëw Sandaga damay jóge Sandaga peut-être damay nekk Rangou boo xamante ni ñëpp ñoo may xam ba tax na man daal ku ma xam si Dóor waar nga ma xamee tey la rek mu neex ak téléphone yi ak internet bi gars yi ku nekk am Rangou indi Rangou. ok sa jaar-jaar ci média yàggul aussi mën nga ma expliquer parce que gis nañ la
nga dooree Dakar ne dort pas suma juumul wala TFM je sais pas ci ban émission la woon après ñu gis la Sen TV mais loolu lépp yàggul ay moment yu gàtt la. oui ay moment yu gàtt la si tënk mooy man sama première génn télé damay profité waale di nuyu sama papa Boubacar Diallo DJ Boubsou moom moo njëkk a génnee télé si plateau Dakar ne dort pas noonu nag si la demaatee continuer rangu bi daal di def li nga xamante ni mooy ay émission ak ku ci mel ni Safia ak ci mel ni Fatou Abdou maa ngi koy nuyu bu baax ndax sama demee tey jii ba liggéey Sen TV. Safia Diatta borom Antoine Diatta waay. ok lu tax passage yi gàtt nag. passage yi si yéen peut-être dafa gàtt mais man Sen TV yàgg naa fa quand même. ñaata temps Sen TV liggéey naa fa Sen TV man bi muy doog a tijji laa fa nekk. ñaata temps yàggoo def na ay non si Sen TV est-ce que def ma fa 3 ans. 3 ans du ay faux man. dafa yàgg si 3 ans yàgg na yow 1 mois rek dafa yàgg waxatuma la ak 3 ans nag ba tax na sant yàlla en fait liggéey la woon boo xamante ni bëggoon naa ko def naa ko suñu borom def na ay ndogal fekk ma ci ma nangu ko inewee nekk si leneen. ok bi nga jógee ci télé. lan moo ci topp. bi ma jógee ci télé dama continuer di def sama rangu comme ni ma ko doon defee même bi may liggéey télé maa ngi doon rangu dama continuer sama rangu bi ma doon def amoon naa samay clients yoo xam ne dañuy toog seen kër woo ma wax ma li ñu bëgg ma dem uti ko jaay leen. après nga commencé def li nga xamante ne nii moom mooy influenceuse ou blogueuse ou je ne sais plus mais nga commencé ci réseaux sociaux yi. di defar ay vidéo ay snap su ma ko mënee woowee noonu. di ko dugal ci réseaux sociaux yi loolu métier la woon ci yow. métier la woon si man parce que man lépp lu may def lu ne rek dama siy bëgg am ndam ba tax na comme ni ñu koy waxee sinab yi ak vidéo yi. foo laa ko jëlee woon comme ni ko ñëpp di defee genre je suis là avec toi pourquoi pas ñu si nag foo sànni dugal comme ñëpp noonu laa ko jëlee woon mais après àdduna di dox xam nga kenn ku nekk moom man nag idée nit ñi moom ma seen xalaat te duma leen ko tere après si la kenn ku ci nekk ci ñoom commencé di xalaatee rangu sa si rangu sa laa mais man gisuma loolu dama koy def pour dundal ñi nga xamante ni ñoo may seetaan man lépp lu may wane rek c'est pour que nit ki bu may seetaan mu am lu mu si jëlee wala soit vidéo bi neex ko parce que tamit jënd connexion dafa metti mënoo toog sa kër di xool ay affaires yoo xamante ne ni un moins du la neex man daal dama koy def daal pour duufal bëtu ñi may seetaan yaa ma gën a xam filaale comme nuñ koy waxee sànni ko. ok d'accord pour beaucoup de Sénégalais. moi y compris. li nga doon def jaayu la gënoon a nekk que fo. waaye su fekkee ne que jaayu ngeen ko gën a gisee si yéen jaayu la mais jaayu la boo xamante ne si man sant yàlla ndax musuma see dégg ñaata exemple bu dee jaayu comme ni ñu koy waxee en fait man dama jàpp ne que dañ ma yeb quoi man dañ ma yeb parce que fii man defaguma fi photo si meeku ba set quand même sama photo yëpp ci ay 2 pièces la yem te 2 pièces yi bu ma ko solee dama ko sol place bu ma ko war a sol tu comprends samay solo dafay sexy mais loolu man la quoi parce que ça moom dama ko bëgg dama bëgg man daal yooyu noonu dama ko bëgg daal j'aime bien et puis je le fais et puis ça va quoi. tu aimes wane sa yaram wane say partie intime di yëngal say taat di lëmbal c'est-à-dire yow loolu nga bëgg quoi. tu penses que ni ñun ñoo la yëpp wala yow yaa ñu respecté. non du cadre respect parce que man exemple ay compte sama compte bi ma yor compte privé la Instagram fu may dugal exemple li ngeen di wax nii moo nekk lëmbali ak yi du cadre yabaate en fait man forcé wu ma kenn kaay nga seetaan ma anyway Sénégal lañ nekk xale yi dañu bëri seetaanal ku la neex soo bu dee fekkee ni que da nga bëgg jigéen bu muur ay cëram vas-y demal nga abonné ci moom te yow ma kenn ne la boo fi jógee dama lay tiire bal non loolu amul da nga may bëgg a seetaan nga ñëw seetaan ma anyway rangu ak ay foleem bu la neexee nga toog su la neexul ti naka quitter frère. D'accord. Ouais. Maintenant je vais vous parler par rapport ak sa nom Fatoumata nga tudd. Fatoumata Bari. Fatoumata Bari Alliance Rangouzer. ok d'accord Fatoumata Bari ak tur bi ak lépp ak dëkk bi ñu nekk muy dëkku ngëm-ngëm. nga xam ne dañuy wax l'islam moo fi nekk ak christianisme donc amul lu yoo xamante ne ñun xam nañ ko ci suñu cosaan ak aada nga yaakaar ne teggin la. ngay def yenn yi ci dëkk bu mel ni dëkku Sénégal. en fait man nag ngeen baal ma mais man ni may gisee ak ñeneen ñi ni ñuy gisee bokkuñu parce que man nit laa boo xamante ni dama ni man ba may ñëw lan laa indi woon est-ce que bi may ñëw si àdduna di gane si fii dama indi woon grand boubou wala dama indi woon 2 pièces wala dama indi woon jean non bi may ñëw dama ñëw coppet laa ñëwee quoi
coppet laa ñëwee si àdduna ma ñëw fekk yéen ngeen jekkal bi mooy lan tegal nañ la yére tegal nañ la exemple tegal nañ la yére tegal nañ la daal loolu choix la nit ki mooy neex moo koy neex mu jël choix wu nekk man voilà lii laay sol choix la moo tax ñu créer ndoket créer ñoom mini créer ñoom 2 pièces ça veut dire defal sa choix lu la neex nga jël ko léegi nag choix wu doomu aadama nit mënu ci dara man lii may dund yëpp ala kulli ali dama koy dund parce que yàlla daf ko bindoon sama fii balaa may ñëw gane si àdduna you know ndogalu yàlla la. ndogalu yàlla la et puis man daal man du ma juger nit ci solo. pour yow daal yàlla moo dogal ngay sol yu bon. non du cadre yàlla moo dogal may solo yu bon. en fait damay laaj. non solo yu bon amu fi Ahmed ba ngay ñëw indiwoo yére bi ngay judd da nga sol yére ñëw yow. non fii maay laaj. non fii doo laaj fii ñun ñaar ñooy laaj man ak yow la. ba ngay non sama émission fii. écoute Ahmed mais non Ahmed bi ngay ñëw fii est-ce que yow da nga indi yére indiwoo yére Ahmed. yére lu àdduna defar la ne la voilà nii ak nii la c'est pas forcé anyway ku bëgg a sol yére loolu du problème ay problème yére nii loolu du problème. ok est-ce que yaakaar nga ne li ngay def noonu baax na ci société bi njàngale bu baax la pour suñu rakk yi ñuy seetaat suñu doom yi. tout ce que je sais mooy que dundal ci li nga jàkkaarloo dundal loo fekkee bàmmeel xat na xat boo xamante ne nii. kenn ci ñoom du wax a wax ba gungee la fa moo xam da lay protéger moo xam da lay yàq xam nga nit ñi souvent dañuy faral di wax ñoom ay noon la ñu am man ay dëmm laa am aw may noon pardon su fekkee am na ñu déranger man ñenn ñi jàppee ma leen noonu mais ay dëmm laa leen jàppee léegi ñooñu ñëpp di wax du ñu wax ba gungee la ba dugal la sa biir bàmmeel yow kase la ak suñu borom dafay jéggale nit ak nit moo dul jéggale. gars yi ay noonu lañ am yow nga am ay dëmm. si man ay dëmm laa am lu tax ma am ay dëmm mooy que lépp luñ may waxal si internet bi ak man bu may dox li may gis bokkul parce que su may dox damay gis ñenn ñoo xamante ni Rangou dama la bëgg sa fans la c'est vrai ñooñu dama leen a gëm ni que samay fans lañ. léegi man. ak ni ma gisee sama fans yi exemple bu may dox nu ñu bëriwee te si internet bi liñ may yàq bokkut ak ñi may dajal ça veut dire que ay dëmm lañu you know. man instant yi est-ce que xam nga en toute franchise yow yaa ma gën a nuru dëmm sa teinte bi sa wee yu gudd yu bula yi. non Ahmed. non comme dara waxut mu ma la doon waxaale man tamit dama la ragal parce que yow yaa ma gën a nuru dund donc fans yooyu ngay wax plus sérieusement. fans yooyu ngay wax yaakaaroon ne ay jay la. non jay amu ci gis nga gis bëgg. yàlla moo koy def ci doomu aadama miin bañ ci jikko lay doon loolu kenn mënu ci dara. ok ñi may bëgg dañ ma bëgg parce que nii la ma mel nii la ma yàlla mooñaalee. balaa may dugg ci soirée privée yi ni nga mel nii bëggoon nga sa doom mel ko. sama doom foofu yeggaguñu ci ay doom balaa ma gis wax sama doom na mel nii yàlla may ma doom. ok non supposition laa la teg est-ce que tey jii sa vidéo yi ngay def sa doom bu màggee di ko gis doon na la neex. non du ma naqari moo tax man la dundal loo fekkee en fait man defuma dara lu bon am na chaque jour nga gis gars yi di reyante fii di tooñante man si sama bopp laa nekk tooñu ma kenn. ok merci beaucoup ami internet comme ni ngeen koy déggee Rangou Zer laa dalal fii ci li nga xamante ni moom mooy Seneweb TV ak seneweb.com mu nekk première sortie médiatique am après jàpp biñ ko jàppoon kaso li taxoon ñu jàpp ko sax justement moom laa bëgg ñu waxtaane moom mooy soirée privée yi nga doon organiser. si li ma yaakaar ne moo tax ñu jàpp la parce que ba fii ñuy waxee ak yow nii y a beaucoup de bruit autour ci sa jàpp boobu. soirée privée yi nga doon def d'abord balaa ñu ñëw ci arrestation bi. soirée privée yi nu mu doon demee. soirée privée yi nag xam naa soirée la comme tous les soirées en fait lan moo tax mu jur coow bi lan moo tax wax bi bëri c'est juste que entre 200 000 bi gars yi dégg moo waral affaire bi màgg coow li bëri. entre 200 000. oui entre 200 000. doon na fees moo tax dina fees wala du fees comme tous les soirées ça dépend rek. mais mënuma ci wax comme dama xase ba wax ne que lu privé la lu privé. non ndax dina doon fees man waxuma la ñi doon ñëw ak turu ñi doon ñëw wala nangam. mais ndax da doon fees à 200 000 francs. entre 200 000 soirée privée Ahmed je t'aime beaucoup mais loolu mënuma ci wax quand on dit privé ça veut dire c'est privé quoi. non mais wax man laajuma ñi fa ñëwoon laajuma ñaata nit nombre bi exact mais je voulais savoir ndax Sénégal am na ñuy jënd billet 200 000 di dem ci benn soirée. c'est ça mon problème est-ce que doon na bëri nit doon na fees loolu rek laa laaj waaw wala déet. ma ne la lu waay bëgg te dofu ca boobu ak mbëggeelam dafa des
soirée 200000 boo ko yoree te mu jaral la ko da nga koy dagg dem du noonu. merci beaucoup. de rien. maintenant soirée yi privé la woon comme nee nga doo ci wax lu bëri nan nga daan fexe organiser ko parce que au début nit ñi duñ ko doon yëg yan stratégie nga doon teg ba ñi ko war a yëg ba ciy ñëw yëg ko ñëw. déggoo ma de dañ ñu duma ku mën sa morom duma ba mu dee loolu sama liggéey la dafa privé mënuma ci wax. lu privé nga may laaj ça veut dire lu privé la mënuma ci wax nañ ñëw ci leneen. ok soirée yi lan moo doon xew ci biir bon selon la presse et quelques personnes non attends je vais continuer man damay terminer sama phrase dafay leer pour ñiy seetaan ak yow mi may laaj bi soirée yi ñu bëri dañ doon wax ne ngeen baal ma ci kàddu gi soirée cagatu la rek mooy def yaramu neen def ay 2 pièces ay piscine party yooyu moo fa doon am est-ce que noonu la. c'est-à-dire Sénégal lañ nekk ñett ñoo fiy dox bu nekkee célibataire nga bu jigéen di dox ñu ni la caga ga boo dee góor bu suñu laa gis ak jigéen ñu ni la góor jigéen nga ak jigéen buy dox moom kase ñu ni lesbienne la ñett yooyu ñooy dox foofu ba tax na ay moowu caga je ne sais pas quoi si ay mots la yoo xam ne dama ko dégg tellement que ça me fait rire maintenant. tu vois ça me fait rien tellement que léegi dañ naan ay soirée ba waa lii moo fay am léegi ku la toogati ne la lii moo fay am nee ko est-ce que yow da nga demoon ci biir soirée ba amet bul di nangu nit di la wax loo xamante ni dundu ko inawee ñiy wax ñëpp doo dégg kenn ne la maa si yëkkati sama loxo maa dem lii ak lii la am comme ni ma la ko waxee dëmm yi ñooy wax rek. non ça c'est rien du tout. je préfère être parmi les dëmm pour waxaat la li ma bëgg a wax nii parce que je vais insister quand même pour que mu leer sama bopp peut-être ñi may seetaan mën na leer seen bopp wala bu leerul seen bopp ma jéem a fexe de telle façon ñoom ñu comprendre rangu man nit boo xam ne dafay nekk ci place publique bi moo xam Instagram la Facebook la place publique laa ko tuddee. muy def 2 pièces. wala muy sol loo xamante ne nii mooy loolu am na sa photo bu gën a siiw sa photo bu mooy bu weex bi ngay juutu nii. donc mën naa wax ne loolu presque taatu neen la ñu baalaat ma ci kàddu gi. parce que il faut que ma waxee ko noonu pour nga comprendre. kuy def loolu ci place publique bi. su tëjoo moom kese mën na def lu ko raw. et kooku noonu ay àndandoom ni moom rek nañu mën a mel léegi ña koy dem di ko fekk tamit di fay 200000 ña koy fekk soirée yi mënuñu ci imaginer lu ne lu dul lu tegginewul lu jaaduwul wala yëfi bandi. met mooy lu ma la wax léegi lu privé la bu ñu bëggee la fay xam lan moo fay xew dañ siy ñëw yow mi bu dee daf la ñor lool nga bëgg a xam da ngay ñëw kanka photo bu sexy wala kii nii lay def ça veut dire lii non da ngeen di trompé wu. man chaque jour ma ni damay lakk ñu bëri xam nga la moo tax may lakk ñu bëri comme ni nga waxee léegi yaa ngi naan comme sa photo boobu genre ñi ngay àndal wala non ça veut pas dire ça boo ma jegewul doo ma xam Ameth kii je suis vraiment Sénégal kenn xamu ko ñi ma jege ñoo xam man maay kan. ok qui je suis. man maay Rangou borom xolu jamaa beeg or ba ci Sénégal xale bu am fit ñeme capable criminel mais quand même nag du ma tooj kenn dama yem si sama place kankaa cagala bi nañ indi preuve laal ko anyway nañ dem. d'accord Rangou li ma bëggoon ñu waxtaane aussi moom mooy ci soirée privée yooyu fa lañ la fekk yóbbu la. non soirée privée bi fekk ñu ma fa yóbbu ma ñu ma jël si sama yendu bi ma amaloon lu ngox timis. non yendu privé moom ak soirée privée yi daanaka benn la. non yendu bi c'était pas privé c'était yendu bi du woon privé. yendu bi bañ na ko ba amul woon sax entrée amu ko yendu la ñëwal nga toog lekk naan pare ñibbi. doo fay dara sax entrée non di nga lekk li ngay lekk ak li ngay naan di nga ko fay consommation bi consommation mais quand même pas entrée amul woon sax entrée parce que ku ne xam na ni mbas dafa am. d'accord donc lan moo taxoon ñu yóbbu la fekk la fa yóbbu la. li taxoon ñu fekk. plainte Mame Makhtar Gueye ji la kalaame yi gars yi doon def la. non li tax ñu fekk ma fa yóbbu fa bi jiitu pexe noonu la bi jiitu mooy Rangou kenn jàpp bu naturel pexe noonu lañ ko jàppee ay noonu daal seen plan tëral ko foog ni ñoo mën yàlla ne leen moo leen mën loolu rek la. du explique nous comprendre ma pexe noonu yi yan lan lañ lal. exemple. ñan ñooy noonu yi. dama dëmm yi rek pexe dëmm yi la noonu moom man awma noonu mais pexe dëmm yi comme niñ koy xëy yenn la boo xam ne dama ko defoon parce que dañu nekkoon ci confinement toogoon couvre-feu beeg yooyu noonu xam nga
yépp am corona beeg yooyu ma xalaat ni que xale yi bëgg nañu génn bëgg nañu ambiance parce que man ak ñoom ñoo yam sama moroom yi sax laay waxaat bëgg nañu génn bëgg nañu ambiance noonu anyway ma gisanteeg sama benn grand bu ñuy wax Adama Sow Boris moom la Ngor Timis ñu associé ma nag moom jéem a tëgg foofu benn yendu boo xamante ni amul entrée c'est juste que da ngay ñëw toog lekk naan fay sa consommation jeex na amoon na plage amoon na piscine mais quand même kenn jotu fa def. lan moo tax ñu jàpp lan moo tax ñu jàpp ma. organiser yendu rek parce que nit ñaa ngi organiser yendu fii. voilà ci place si yenn yi place yi ngay wax ni genre yu ni mel. mais mosuñu ci fekk kenn foofu jàpp ko lu tax ñu jàpp la yow. d'accord merci beaucoup Ahmed ci question bi nga ma laaj yaa ngi may doog a laaj question bu ma neex ndax ku ne xam na ni boobu ba léegi maa ngi woon prison def naa fa 6 mois di doog a génn ba tax na yendu boobu comme li nga wax nii lan moo tax ñu jàpp ma du woon yendu kase si yendu kase la woon yendu kase laa tëgg. yendu boo xamante ni comme lu ma la wax léegi consommation kese la amul entrée d'ailleurs may profité waale di wax nit ñi parce que bi ma génnee prison dégg naa ñu naan Rangou dafa organiser yendu hôtel je ne sais pas quoi. di wax surtout nga baal ma Ahmed mais yenn journalistes yi gis nga doomu jàmbur ku ko yàq du ko jur. gis nga joxe information neex na trop mais di gëstu tamit dafa am solo fi ma tëggee sama yendu restaurant la en même temps am boîte de nuit. mu ngi tudd la Ngor Timis maa ngi fa tëgg sama yendu amul woon dara lu bon dama jékki-jékki gis musique bi arrêté ma ni gars yi la moo tax son bi arrêté ñu ne ma policier yaa ngi fi ma ne ok xam naa ak corona beeg yooyu dañuy ñëw xool ba xam nit ñi dañu bëri ou genre feebar beeg yooyu ma toog gis musique bi fay ñuy wax ak ki nga xamante ni moom kër googu noonu mu nekk restaurant bi ma doon tëggee sama yendu bi muy Adama Sow Boris ñu wax ak moom man yëg naa ni policier yaa ngi si biir kër gi lu tolloog 10 minutes ñu ngi may romb maa ngi toog mais man pour man dara xewul defuma lu bon waxuma lu bon awma lenn lu may tiit noonu ma toogee laa jékki-jékki ki moom restaurant bi man policier benn fekkuma jàpp ma tëb jàpp ma ki moom restaurant bi Adama Sow moo ma ñëw fekk ba bi ma fi ma toog mu ne ma Rangou kaay wuyu policier yi ma ne ko boo la laa def mu ne ma yendu bi ak corona bi boolew ma ci wax yoon la tamit peut-être ma jug cokki jël sama saak dem ne naam ñu ne ma non dag ñuy topp parce que dañu gars yi toog leen seen kër restez chez vous yow nga génnee leen ak corona bi nga xamante ni dañuy bañ gars yi dajaloo et tout ma ne ay waay te da ngeen may yóbbu ñu ne waa ma topp ca amaatul beneen moo bu ma ci sànni si télé lay waxee àdduna ñu ngi may déglu noonu laa toppee ñoom policiers yi nga xamante ni ñoo ma jël si ñu jël ma man kase yendu bi tëgguma ko ak kenn à part ki nga xamante ni moom laa associé mu nekk borom restaurant bi man la ñu jël ñeneen ñi fa jël ay clients la ñu xëccuma kenn ne ko ñëwal dañoo ñëwoon parce que bëggoon nañu doxantu lekk amoon na ay femmes mariées yu ñu fa fekk amoon na ñoo xamante ni dañu dugg rek ñu jàpp leen ñu boole ñu ñun ñëpp yóbbu bi ñu yóbboo man maa ngi doon kaf maa ngi doon ree parce que dama jàppoon ni li affaire foo la quoi amul problème en même temps li gën a yokku tax man ma topp policier yi jëleewu ma ko dara dama foogoon ni ki moom restaurant bi si boppam moom dina taxawaayu kilifa mooy lan loolu noonu yépp dama ko gisoon avant ñuy tëgg yendu bi mais comme moom nee na ma am na autorisation may nañu gars yi tijji restaurant yi déjà c'est pas méchant du soirée boo xamante ni nit ñi dañ fay fees bañ nañ ko ba place yi boo leen xoolee dañ ko liggéey ça veut dire par 2 personnes ou 3 personnes ngeen toog jàpp seen yàmbal la ma ni ko nañ dem bi ñu demee si lañ ma jàpp ma ak gars yi affaire bi metti ma parce que bu ma tourné gis ay doomu jàmbur yu ma wër yoo xam ne seen yoon nekku ci liggéeyu ma ci ak Jean liggéeyu ma ci ak Paul dañu ñëwoon lekk si ak naan ak yu demee noonu ak sama dijjee moom sama dijjee la ma gis yooyu noonu affaire bi metti ma ni policier yi bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen jàpp ma man kase parce que xam naa ni soxlawuñu ñooñu man la ñu soxla. bi la jàppee borom restaurant bi da nga si njëlbeenu wax da nga wax co-organisation la woon c'est-à-dire yéen ñaar yéen a ko organisé. oui noonu la bi ñu demee ba ci biir ñu yóbbu la yow bàyyi ko pourquoi. yóbbu ñu ma bàyyi ko moom dañ ko yóbbu ak man. ok toppoon nañu ba ca police ba mais maa ngi foogoon ni que moo nekk nan la tudd waa cyber maa ngi foogoon ni que. cyber criminalité. merci beaucoup man je peux pas dire loolu. voilà c'est pour ça que je sais pas pour dugg ba ci biir tu vois. moom tamit dañ ko arrêté woon ñu jàpp ñu et tout bi ñu demee ba foofu je ne sais pas jour bi ñu njëkkee taxaw tribunal si lañ leen bàyyi ñoom ñëpp jàpp ma man Ndayu Mbella gi ak beneen show boo xamante ne ni sama message lañ gis ak moom woo ko mu ñëw ñu jàppandoo ñu. ok ngeen def fa ñaata mois.
man def naa fa 6 mois. 6 Oui. sa copine bi def ñaata 7. Non 6 mois. yéen ñaar yéen a jëndandoo. non génnandoo ñu man maa njëkk a génn après moom mu génn parce que loolu moom si photo avocat yi la. ndax jàpp bi dafa am solo xam nga biñ ma jàppee ba ci lendemain bi lay doog a dégg site yi ñu bind waaw Rangou dañ ko fekk hôtel dañ ko fekk muy partouze dañ ko fekk mu am nu mu tudd liñ may di site prono dañ ko fekk ceci c'est ça c'est faux. loolu ku taxaw si kaw site porno. mais ban site prono su ma amoon site prono dépassé naa fii yow mais xamee ban man xaw ma sax ko am site prono nu muy mel mais bu ma ko amoon passé naa fii site prono boobu maa ngi leen koy wax journaliste yi laa njëkk a yëgee man biñ ma jàppee ne que dama am site prono avant policiers yi di ma ko laaj man gisuma site prono télé laay waxee policiers yi ma jàpp liñ ma wan mooy Fatoumata Bari alliance Rangou lii site prono la yaa ko moom. ma ne bon man ak sama xam-xam ak ku xam Rangou ak mentalité bi ma am nduru naa koy tëjji site prono borom xeli sell yi sax laa bëgg a waxal est-ce que nduru naa koy tëjji site prono defuma ci exemple benn du ma tudd sax turu jàmbur di ko tooñ mais mënoon naa ci sànni beneen tur bu kenn xamul parce que site la boo xamante ne ku ne xam na ni du site bu ñuy ndamoo site prono nañu waxante dëgg borom xeli sell yi nan lay amee site prono di ci bind Fatoumata Bari alliance Rangouzé mais c'est faux ça. bëgg a jàpp doomu jàmbur bu mu tax ngeen koy créer ay site prono yoo xam ne day bees tàq man mii ñuy wane chaque jour suba ngoon ku ne xam na ni fii bu ñu fi amoon sama photo taatu neen anyway nañ ko waxte dee awma site prono su ma ko doon am beneen tur laa ci def ba Fatoumata Bari pourquoi man ay partous ay waxi ñaaw mais lan mooy seen problème yàq leen ma si ni ma mel non daf ma metti ay site prono c'est quoi site prono policiers yi ma jàpp ba léegi man wanuñu ma site prono. est-ce que du li nga doon def moo nuroog porno. lan laa doon def lu nuroog prono lu kenn deful. wane sa yaram. mais non mais inawee sax gis nga prono sax dara nekku si exemple. sa ña koy def gis nga nit ki moo tax man la dund leen si li ngeen jàkkaar lool tey jii su ma amoon envie def am site prono je le fais sama yaram la du seen yaram encore une fois mais defuma ko. Rangou li muy def te loolu laa taxaw wax ca kanamu juge ba ma nga xamante ni moo ma doon enquête mooy que man c'est vrai damay def ay photo yu sexy photo 2 pièces ay photo yoo xam ne dama koy def nekk plage nekk piscine maa ngi jéggalu ca kanamu juge ba ma doon enquête ma ni ko maa ngi jéggalu ci photo yooyu mais kanka ay site prono aw ma ko tey aw ma ko suba man benn photo taatu neen sax aw ma ko waxatuma la site prono aw ma ko pas tous bañ fa wax ban hôtel foofu espace boobu doo leen ne ma dañ ciy ñëw taxaw na xanaa di wéeru wante wala di ngeen baal ma di what the fuck man c'est quoi ça xaw ma lii man dañ may yàq nañ ma bàyyi di yàq si yooyu anyway buñ may yàq nañ may yàq parce que Rangou dafa sol 2 pièces peut-être ongles yu gudd si nam na si mais site prono man namuma loolu anyway Mouhamed. d'accord ñu ñëw ci Mame Makhtar Gueye da nga ko doon woo di ko baal. Mame Makhtar biñ la njëkkee plainte da nga daw. may profité waale di ko nuyu pas boobu ndax li xew yépp moom la sama coow lu bëri léegi bruit bi yépp Mame Makhtar Gueye la ndax moo ko fi doore waa Jamra Rangou sol na 2 pièces réunion nañ ko ci mbedd mi taaj ko ci ban jaaxle yi xale yi ñépp jotti moom nag sama papa la daf ma jàngal àdduna lu bëree bëri parce que fii ba toll tey fooguma woon ne naa fi toll ba tax na dama koy nuyu di ko sant di ko gërëm moom ak ay jabaram doomam ji réeroon du feeñ na nee nañu xale ba feeñ na mu amee xale ba feeñu wóoruma waaw maa ngi koy nuyu daal di ko wax mu nekk si jàmm Mame Makhtar si boppam na nekk si jàmm rek wasalaam. non mais est-ce que man li ma la laaj c'est très simple da nga ko doon baalu mus ngeen déggante mus ngeen gisante lan mooy seen relation. Mame Makhtar musuma ko woo musuñu déggante à part dama koy gis mu taxaw wax bu waxee wax loo xamante ni du loolu man it ma taxaw ngeen baal ma ni non du nii la. na weli welaani noonu lañ ko jàppoo man ak moom mais musuma ko gis musuma ko baalu anyway affaire wu daf ma doon plainte na nii nee na dégg naa muy wax ay jéggal naa ko damaa dem baalu damaa dem def lii sant naa la gërëm la papa. kon loolu amul musuma woo Mame Makhtar Gueye. ok mais baalu bi ma baalu dama ko baalu Sénégal parce que coow li dafa bëri. mais pour nga nuyu ko est-ce que jar na ngay tudd doomam bu réer c'est-à-dire loolu ma jaaxal ci. non mais comme dama yëgoon kaaw doomam dafa réer dañu doon ko wër affaire yooyu noonu loolu fekkoon na ma fii mais bu fekkee feeñ na sant yàlla quoi anyway quoi ñu jàll nekk si leneen wala.
merci beaucoup. Je rappelle ami internet yéen a ngi suivre li nga xamante ne nii moom mooy suñu janoo ak ki damaa war a nga xam naan ne moom mooy Rangou Ser ci première sortie médiatique am bu mu amal ak ñun xam naa du ñàkk waaris yi dinañ la indil ndox. léegi bu ñu jógee ci loolu ci biir déclaration yi nga xam ne Mame Makhtar doon na ko def souvent da doon wax dafa am ay kilifa yu nekk sa ginnaaw. tu sais waxu Mame Makhtar boobu muy faral di wax. kilifa yi nekk si ginnaaw naan dafa am ay kilifa yu nekk si ginnaaw lu ma xañ rek looloo ma ko xañ wax boobu noonu xam nga lu ma ñàkk rek waxam yooyu ñoo ma ko xañ xam nga ndax lan parce que gis nga fii doomu aadama ku ñeme rek dañ laa dey. kon lim doon wax dëgg la daa am ay kilifa yu nekkoon sa ginnaaw di la dey. non kilifa yi nekk non je ne suis pas d'accord. gis nga biñ ma jàppee ma wax la tey benn dëgg bu nit ñi xamul lan moo tax kaaw ñu doon wax Rangou dafa am ay site prono dañ ko fekk muy jouer film ay prono xaw ma site lan ak lan xam nga lu waral loolu parce que ñoom si seen xalaat bu gàtt ñu ngi naan bu ñu waxee wax ju bon jooju dina tax kilifa yi nekk si ginnaawam daw ndax bu ñu dawulee mun nañoo feeñ non dàqoo leen kenn au contraire da ngeen di yokk dàquñu kenn. kon kilifa yi gis nga kilifa mag ak xale laa ci yemale man dama am ay fans façon bu nekk. kon naa am ay fans kilifa ci réew. man dama am ay fans kilifa am ay fans xale am ay fans wajangeer am ay fans kooba am ay fans anyway fans yëpp laa am you know fans lépp laa am. fii ñëpp ay kilifa lañ man mii di wax ak yow nga jàkkaarloo sax kilifa laa est-ce que xam nga lu ba lay wax fii ñëpp ay kilifa lañ dafa am ñoo xamante ne gis bëgg la ñuy dox ak yow. comme lu ma la waxoon sànq si commencement bi. ñi ma bëgg nit mënul wax a wax ba ñu bañ ma malgré sosal nañ ma fi lu nekk xam nga lan la ñuy waxagum Rangou ku góor kii la ñu fekk ñu nekk ca nag ca lëkkaloo ba comme na ko saaneex waxawa woon loolu dong lañ gisagul man dañuy wax coow lay bëri man li ma bëgg ngeen gis ko waa Sénégal loolu ngeen di gis maa bëgg ngeen gis samay 2 pièces moom ngeen di gis maa bëgg ngeen gis samay robe yu gàtt moom ngeen di gis bu weesoo loolu yaa dara yaa fay doo leen gis tous nada. ok kilifa yi ñan la. kilifa yi. sa fan si kilifa yi wala kilifa yi. yow sa ginnaaw. ak waa Seneweb. man kay mataguma ak kilifa waa man Seneweb ndongo daara la. ndongo daara yow la ak waa Seneweb. non yéenay kilifa yi. non fi ñëpp ay seen liggéey kilifa la ñu nekk di def dama ne kilifa yooyu Mame Makhtar yi tudd ñan la tuddoon na ci kenn indexé woon na ñu baree bari yow mii sànq bi ngay nuyu kenn ci ñoom. muy en Ahmed fait Khalifa gis Niass nga sama papa. Ahmed Khalifa Niass ci sa gars yi la bokk. Ahmed Khalifa Niass sama papa la. guro gi ñu may indil biir Sénégal ngay dégg naan Rangou ñu ngi koy may su neexee suñu boroom yàlla na ko may gudd fan ak wér gu yaram mais si papa Ahmed Khalifa Niass lay jaar sama papa la maa ko bëggal sama bopp. I love you papa sekkuñu dara lu bon xanaa yéen boo leen di waxal nit lu bon ba nit ki ngeen invité ko plateau mu toog ak ay njabootam toog ak ay doomam toog ak ñépp un moyen suñu war a mën a dakkal wax ji paa bi sama papa la lu ñaaw liñ ci xalaat yépp amu ci sama papa la te am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne su ma waxoon léegi seen tur fii loxo dal ci gémmiñ xanaa su boobaa dañ ñaan ñooñu nag ah kon takk suuf lañ may takk di dama am ay nit yu baax loolu yàlla moo ma ko jagleel kankaa wax yu bon yi ñuy wax ci man te takkul ci man mënul tax ba ñooñu bàyyi ma ñooñu man ak ñoom ñoo far man nii la ma mel ak lébu la ma ak pël nii la ma mel. ok d'accord bi nga nekkee ci biir kaso bi gannaaw bi ñu jógee ci loolu noonu nag nan nga ko dundee. dama ko dund comme dund ku ñu tëj dund taalibe doon wax ni que ndogal la nekkoon na loo xamante ni nii. ndogal la boo xamante ni pexe noonu la suñu borom dëggal ko ba mu am ma ànd ceeg suñu borom est-ce que dégg nga wax ji. pexe ma dugg kaso pexe bu ñu lal la mais xam nga lu neexul yàlla du am. déggoo ñu naan la wax ji may wax bu àggee sax suñu borom la. kon ki pexe pour dugal ma kaso moom ay pexeem rek lal waaye suñu borom la moo bëggoon ma dugg moo tax dama sant. dolli sant ndax kaso daf maa jàngal lu bëree bëri. d'accord loo fa jàng. li ma fa jàng dafa bëri. comme. dafa bëri. wax ma ci li nga fa jàng. kaso prison j'ai appris beaucoup de choses en prison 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 beneen monde la. je peux pas expliquer en fait. li ma dund prison yépp ndax su ma si wax sama xol day tooy mais lu ma bëgg profito excusez-moi mais je peux pas parler de ça vite fait
Shit. J'arrive. Merci. Oui, Ahmed. lu ma bëgg a wax ci prison mooy gars yi nañ dimbali gars yi nekk prison en fait nañ dimbali mandat dépôt yu yàgg yi nañ dimbali suñu yaay yu nekk foofu nañ dimbali mandat dépôt prison suñu waxee métti na ci tëj bi c'est vrai ku deful loo warul def la ñuy wax ñu tëj la mais ñi fa nekk ay innocent ñoo xamante ne xamuñu dara ay innocente yoo xamante ne xamuñu dara ñoo fa ëpp ak ay mère yoo xamante ni mënuñu sax dox amee prison man aw ma problème mu lekk maa ngi doon sant yàlla bu dee man laa maa ngi doon tëdd comme prison dañ la tëj au moins fu ñu la jox nga teg sa lex baax na maa ngi jéggalu calme-toi ami internet comme ni ngeen ko gisee nii c'est Rangou Zer moom lañ dalal fi nga xamante ne nii moom mooy Seneweb TV ak seneweb.com. C'est un peu difficile parce que actuellement comme ni ngeen ko gisee nous sommes en train de parler de la prison vécu bi mu fa am nu mu fa dundee ak moroomam yam fa nekkandool parfois comme ñoom ñëpp saa yu ñu fa jógee dafay xaw a difficile pour ñu waxtaan si mais comme ni mu ko waxee léegi fi mu daanele foofu laay reprendre moom mooy mënuñu yàq émission bi parce que dañu toog fii pour leeral beaucoup de choses mënuñu arrêter émission bi parce que dañu toog fii pour que yéen ñi nga xamante ne nii coow li fi la leen fekkoon te lu bari umpoon leen si moom ñu jox ko occasion pour mu leeralal ko moom aussi mu jox ñu privilège boo xamante ne nii première sortie médiatique am mu jox ko Seneweb jox ma ko man aussi donc il faut ñu jéem a jéngu jaayante pour àggali li nga xam ne moom mooy émission pour lu baree bari leer si bopp nit ñi. yaa ngi doon wax difficulté yi fa am. suñ leen mënee jàppale ña fa nekk mandat dépôt yi. ñenn ñi nga xam ne seen cas dafa yàgg. ak leneen loo xam ne mënuñu wax lépp mais tey jii yow lan mooy solution parce que yéen ñëpp su ngeen jénnee loolu ngeen di wax en Rangou. J'aimerais bien que nga forcer tuuti ñu wax mu leer parce que partie bi nga toll c'est important bu amee lu ma gën a soxal man mii ci émission bi loolu la mais yéen célébrités yi fa jaar yëpp bu ngeen jénnee la même chose ngeen di wax yenn politiciens yi bu ñu jénnee la même chose la ñuy wax li am prison pourtant on a eu des présidents wala un président boo xam ne jaar na kaso am nañ ay ministres yoo xam ne jaar nañ kaso te situation ba léegi mënta changer lan lañ mën a def comme solution. en fait prison nit ku baax ngi fa nit ku bon mu ngi prison Ahmed. c'est-à-dire monde la comme suñu monde bi man li tax ma dugg kaso dama ci sant yàlla bu baax Ahmed parce que Ahmed man tolloon naa foo xamante ne nii dama doon wax bu asamaan si wadd su ma nee ko taxawal dafay taxaw mais non dañ ma dugal kaso mais dañ ma yokk jom parce que dama ci jàng lu bari am na lu mu def ci yow yar na la xamal na ne àdduna yamul ci tell léegi rajax voilà xam naa ci loolu yëpp quand même man prison bi ma fa nekkee wax dëgg yàlla musuma fa am benn jafe-jafe maa ngi doon sant yàlla di profité di nuyu garde yi parce que ku ci mel ne ay ñoom chef May chef Jeannette mënuma ñàkk a tudd seen tur ñooñu parce que ñooñu ay nit lañ yoo xamante ni ñoom ñëpp a baax mais xëy na foo dem rek mooy comme lu ñuy wax am na ñoo xamante ni ñoo gën xam nga ay ñoom jo xam nga ak directrice bu bees bi ak ki fa jóge ñoom ñëpp ay borom baax lañu ñoom duñ problème bi du ñun ak ñoom problème bi mooy que nit ñi nga xamante ni dañ leen fa tëj ñu yàgg fa da ngay gis nit bu toog ay exemple toog ay 3 ans wala 4 ans lu ko ëpp mun xaw ma sax des fois doo xam toog fa ne la moom boobu ba léegi mu ngi toog mandat dépôt mais c'est quoi lan mooy genre mandat dépôt yu mel noonu mandat dépôt nga gis sa moroomu yaay gis mère boo xamante ne nii mënul sax jóg fi mu toog pour ñëw lekk ndoo ak yéen. ok dégg naa am na ñoo xam ne dañuy dem ba yàlla mujjee jël seen xel ci biir kaso bi. non mun na am na ñu fa dal am na kenn ku ma gis ñu ne ma loolu moo ko fa dal ci biir prison. mu dem ba xel mi nekkatul. koo xamante ni xel mi nekkatul mais damay ñaan di yàlla wa rasuuli man Macky Sall laay waxal quoi je parle avec
suñu président réew. ndir yàlla war a sóoli doxantul ci kaso yi nga xool gars yi lan lañ leen fa tëyee am na problème yu ñàkk fayda yoo xamante ni jarul ngay tëj nit ki yenn at yoo xamante ni bu génnee doo ko fay du moment wu ko amuloo loo ko fay wala amuloo dara loo ko jox atte ko li nga ko war a atte mu tëdd ko dem yoonam mais da ngay gis mandat dépôt bu ñu tëyee pendant 3 ans ñu xëy atte la tëj la 10 ans. D'accord. ak dof yi nga xamante ni dañ leen di faral di jël di ko jaxase ak nit yi. maa ngi jéggalu si moo boobu mais ñi nga xam ne seen xel dafa xaw a naqari ñooñu ma foogoon ne am nañu place. ok d'accord maintenant lii ay problème la te problème yi ñun yàgg nañ ko dégg quoi yéen ñëpp ku ci dem ba foofu boo ñëwee problème yi nga. mais problème c'est quoi la solution. non solution li ma bëgg nga wax tey jii. Rangou su nekkoon ci posture ministre wala présidente de la république wala mu am alal june gaañ ba mën a dimbali ay nit ban solution la jàpp ne mën nañ ko teg pour kaso yi parce que problème yi dëgg la. mais lan mooy solution bi. pardon en fait man solution bi ma gis li nga xamante ni man moom laa gis mooy que dëgg la ñëpp mënuñu nekkandoo si biti exemple xëy na am na ñoo xamante ni li ñuy def mooy tax ñu tëj leen mais man bañu ma ñu tëj doomu aadama parce que tëj bi yar la man mii dañ ma tëj 6 mois laa tëdd ñëw inewee loolu bañu ma ko mais problème bi mooy que nañ leen di atte mandat dépôt 6 mois c'est bon mais mandat dépôt nga tëj nit ki ay at. mais est-ce que yaa ngi imaginer man des fois dama ne mais est-ce que nit ak moroomu nitam lii nii am na àq yoo xamante kay ma wax la fii jugement bu ndaw moo fi am jugement bu mag bi fa yàlla la. ok léegi yaa ngi ci biti lan nga pare pour def ko ngir ñoom ndax xam nga la fa nekk. xam naa la fa la ma fa bàyyi xam naa la fa am lépp ba tax na nag man nag fu mu toll nii dama am ay projet yoo xamante ni si la war a dugg si incha allah. waaw man mii te sama projet yooyu noonu ci kàttanu yàlla ak mbaaxam prison yi duma leen fàtte ndax man kat fa laa jóge am naa fa jaar-jaar te peut-être jaar-jaar pour jàngat ci ay sinap nga ko yaakaar ak ay TikTok ak ay publication mais non xam nga Instagram non lëmbal wala nangam fa nga yaakaar non mais gis nga tu te trompes pour vous là. non man je demande. non tu demandes pas. non aw ma benn xalaat bu ma tey. je demande simplement exemple laa leen di jox. waaw déggoo sànq nee naa la li ngeen di gis maanaam si internet. non li ñuy gis man je suis là pour demander des questions. voilà maintenant jugé wu ma apprécié wu ma def ma dara je pose des questions. pour que mu leen maintenant man su may poser question bi damay jéem a nekk ci powu sénégalais bi ci powu public parce que man je pense pas que ne sinap di lëmbal ak sinap di wane say cër ak sinap di soit 2 pièces mën na régler dara ci problème mu askan bi. man. sama tour rek business la. mon nom c'est Rangou Zer Rangou dama dox dama xam lu bëri bi nit ñi di toog école di jàng ABC boobu maa ngi jàng mbedd mi nan ak nan la ak naka la man li ma mën a def dafa bëri torop maa ngi si ay projet yoo xamante ni ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dinaa jóg sama marque bopp maa ngi koy waaj a créer Rangou Zer xale yi xaar leen ko li muy doon nag di ngeen ko xam duma ni leen lii la duma ni leen lee la en même temps maa ngi waaj a dox ci social pour dem dimbali xale yi nga xamante ni seen yaay yi dañ leen a jur seen waajur yi bàyyi leen ñu nekk ci yenn endroit yoo xamante ni exemple taalibe yi maa ngi waaj a jàppale taalibe yi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk prison fa laay njëkkee ndax foofu peut-être suñu borom daf ma fa jaarale pour ma xam nu mu demee. boo leen doon dimbali lan ngay def. kaso bi su ma leen doon dimbali je sais bu ma mënoon a wax wala ma mun a def ba luy tax ñi nga xamante ne dañ leen fa tëj mandat dépôt ñu xool ñi ci matal exemple. non loolu mënoo si dara parce que doo gis doo dara. par exemple lu concret loo xam ne yow mii soo jógoon tey jii ne da nga leen dimbali comme nee nga ci say projet la bokk loolu ngay dem defi lan la. voilà man dinaa leen jàppale si lu bëree bëri exemple dinaa leen jàppale si ay matelas. ay ventilo ay matelas yu doy amu fa. ay ventilo man xaw ma matelas yu doy am na fa ou pas mais man bi ma doon tëdd franchement matelas yi pour man chaque 6 mois dañ ko war di changer. donte prison la parce que après dafay dem ba dafay xeeñ tu vois. kaso la quoi kaso kenn mënut a wax lépp foofu ravitaillement day ñëw chaque mois macha allah mais quand même. ndimbal daal daan saf tuur ndox par exemple da ngeen di jóg dem wala ci matelas yi ngeen doon. non ñun dañu am toilette parce que dafay xeeñ. non toilette yi ñu am na toilette kër yoo xam ne toilette kaso bi moo ko gën a set xaw ma kaso góor yi lu fa xew mais ñun jigéen ñi 3 fois la ñuy corvée par jour suñu chambre benn nit mooy aye chambre bi ñëpp ay aye man dama doon ay raxas 12 dama koy raxas 3 fois ci journée bi defar néeg bi ba mu set chambre 3 laa nekkoon chambre bi gënoon a mag ci chambre yi ci kaso bi fa laa nekk ba ni ma fa jógewee inewee sant yàlla aw ma problème parce que kilifa yi nekkoon ci ginnaaw moo tax ñu yóbbu la ci kaso non du cadre kilifa arrête de parler de kilifa. non je le disais en pensant maintenant bu ñu jógee ci loolu say activité lan la nar a lekk laataa ñuy jeexal émission bi
da ngay continuer vidéo yi soirée privée yi wala. non en fait pour soirée yi incha allah ak bu corona bi jàllee parce que là da koy commencé waat. bu corona bi jàllee incha allah dinaa tëgg ay soirée yu am jom en même temps comme ni ma la ko waxee maa ngi si waajal dama bëgg dox si social dama bëgg indi sama marque bopp créer leneen lu bees jóge si lii nii yëpp ba pare tamit bëgg naa tamit commencé waale daal di décorer ay affaires. man Rangou laa tudd inawee li ma mën a def dafa bëri. te si laa nekk d'accord vidéo yi da nga koy continuer. vidéo yi dama koy continuer 2 pièces yooyu. mais si loolu dara nekko ci réew boo gis dafa am ay ñoom mën lay classe Rangou gi ñooy ruube dëkk ga di ko caqal xale yi jóg leen ñu mbeeraay inawee loolu dara nekku si. ok d'accord ok léegi bu ñu jógee ci loolu ñu daanelee ak page yi nga xam ne. bëri na ay page fictive yoo xam ne dañ ciy def Rangou Zer ak ay yenn chaîne YouTube yoo xamante ne nii sa tur moo ci nekk mais ñu ci gis ay affaires yu jéggi dayoo. chaîne yooyu yëpp yaa ko moom wala bu fekkee comme ni ma ko tuddee entre guillemets ay chaîne fictive la wóoruma. nan la la def. chaîne yooyu maa ngi profité waale question bu ma neex nga ma posé man benn compte Instagram laa am. mu nekk Rangou Zer bi nga xamante ni pour le moment nii boo demee photo bu vert ngay seet ci biir boobu moo nekk sama compte depuis ma génn prison ba léegi connecté gu ma sax dugg ci Instagram beeg yooyu dama pause pour gën a mun a defaruwaat ñëw bégal fans yi nga xamante ni ñoo nekk foofu depuis boobu ba léegi ay jàmbaar ngeen maa ngi leen di béggee ndax depuis 6 mois paasoo leen buusoo leen yéen a ngi toog di xaar seen Rangou Zer pour mu ñëw bégal leen. si faux compte yooyu noonu ñuy wax dafa am ñeneen ñoo xamante ni mooy xeetu dëmm yi ma lay wax rek ñoom ñooy jël sama tour pour bëgg si am peut-être yenn vues yi wala yenn affaires yi bind ay Rangou Zer dem jël samay vidéo sama compte ñëw dugal jël ay photo gel buy lëmbal def ay taatu neen dugal ko pour ñu ni voilà Rangou moo gën a bon Sénégal moom la loolu du man aw ma photo taatu neen bu may lëmbalee pour ngeen dégg ko 2 pièces laay sol te musuma sol 2 pièces lëmbal ci inawee awma loolu léegi nag pour compte yooyu noonu yéen ñi koy kii préparé wu leen ak internet bi ñi nga xamante ni foo leen jotee jël sama vidéo dugal ko maa ngi woo sama avocat maître Digo yow ak ña ca des ñëw leen ngeen jàpp ci ñu xeex bi dinaa xam kan la ak kan la ñoom ñëpp ñu ñam li ma ñam parce que tamit nag damaa tëdd 6 mois te yéen laa ko tëddal yéen ñi nga xamante ni yéenay tijji yeneen faux compte Rangou yi bind si sama tur jël photo bu leen neex di ko si dugal man def ma dara lu bon jàpp bi ñu ma jàppee yendu kase laa tëgg amul dara lu bon amu ca dara lu doy ni karafatal ay ne amu ci. merci beaucoup Rangou ci jaar bi nga jaar Seneweb TV ak seneweb.com. kontaan nga ni kon émission bi jeex. bàyyi la nga tàggatoo. d'accord ba tax na nag wax dëgg yàlla Ahmed man tamit maa la gën a kontaan di leen jaajëfal waa Seneweb yéen déjà seen fii nee naa la duma ku mën sa morom duma ba tax na Seneweb yéen a ngi duma xale yi dëgg du neex. di la jaajëfal ci invitation bi di la wax ne la neex na trop di profité nag di nuyu sama sponsor yu baax yi jël leen samay wee look at my way Ibra Lo moo fi jaar borom ongle yu baax yi nee naa la xale bi da nga koy woo rek mu déplacé wu ñëw ba sa kër daal di lay poser pose yi amul fenn di jaajëfal Fayda Mode ñoom nag ñoo jaar ci tenue bi ma sol jaar ci dàll yi ma leen di jaajëfal bu baax di nuyu seega ci bopp bi mon amour baar bi shop je pense noonu la maa ngi leen di bégge bu baax a baax di nuyu sama xarit sama doomu ndey Babacar di wax ne que nag ku lim juum xaaral damay nuyu nag sama fans yi nga xamante ni nekkuñu fi parce que Vicky Air mi nga xam ne moo la make up bu am solo bi nag waaw yow dama nekk ci kër gi waaw yow dama koo fàtte yow non di lim ñoo xamante ne nii saa yi ñun xamuñu leen. bàyyi suñu maquilleuse bi nga xamante ne seen maquilleuse bu mag bi yow gisoo li ma make up cuule ma make up bu nekkul woon li ma doon jooy ba sama kanam gi jaxasoo ma wan leen ko mais nag maa ngi koy nuyu di ko gërëm am ngeen maquilleuse bu aay wax dëgg yàlla make up na ma make up bu toog ba tax na nag di jaajëfal sama fans yi nga xamante ni yéen a nekk Angleterre nekk Europe partout ndax ku lim juum fans yi non jeexagul de ma am ko ma nuyu dama koo fàtte waa tur bi kañ lay ñëw
xam naa boo tëjee lay ñëw. ok merci beaucoup c'était Rangou Zer ci li nga xamante ne nii moom mooy jàkkaarloo muy première sortie médiatique am bi nga xam ne moom la doon amal fii nga xam ne mooy Sénégal gannaaw bañ ko tëjee kaso gannaaw coowal soirée privée mi gannaaw relation am ak Mame Makhtar Gueye wax nañ ci li nga xamante ni mooy relation am ak papaam Serigne Ahmed Khalifa Niass wax ci lu bëree bëri situation bi am ci kaso yi wax ci projet yi nga xamante ne nii nee na projet social la war ko def pour kaso yi ak xale yi taalibe yi et tout gannaaw loolu lépp ñu waxtaane mu indi fi ay leeral yu am solo ci film arrestation bi nga xam ne moo taxoon mu dem kaso di ko sant di ko gërëm ci teewaay bi nga xamante ne nii def na ko jox privilège Seneweb pour première sortie médiatique man aussi ma leen di gërëm di leen sant ci teewaay bi nga xamante ne amoon ngeen ko ci seetaan ñu ci Seneweb TV seneweb.com mën ngeen dem ci suñu plateforme yëpp Facebook Instagram di leen jox dig daje ci yeneen jotaay yu mel am aaw